alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sayyidil arabi wal ajabin. ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, muy góor ak jigéen, muy nuyu lislaam muy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi sant yàlla bu baax ci bés bi nga xam ne nii moo ñu daje tey, muy bés bi nga xam ne nii bés la boo xam ne nii yàlla moo ko bind ci bésam yi. bés bu nekk bés la, waaye bés bu nekk ak la mu tombeel. li mu tombeel nag naqar la, yàgg nañ koy wax, waaye dafa am loo xam ne dafa sax ci àdduna, sax ci diine ji mu yàgg lool ba kenn mënatu koo dindi. lekk ak naan, yàlla dafa bëgg nit ñi di dund, di lekk di naan di jaamu yàlla, ndax wa maa xalaqtul jinni wal insu illa liya'buduni. te nit munta jaamu yàlla te amul dëgërlaay. lekk ak naan ci lañ ko fekk, ndékki añ reer. togg ci cere yi ñuy togg ni dara newu ci, ndax lekk la rek. góor sol yére jigéen, jigéen sol yére góor, loolu xam nañ ne ci diine. góor guy nuru jigéen sax baaxul, dafa araam. malaak jigéen tamit buy nuru lu góor dafa araam. yàlla bindul nit ñi tamit pour ñuy fo di caaxaan di tëgg ak a fecc. yàlla bindewu ko ay nit, dafa bind nit ñi pour ñu jaamu ko. li nga xam ne nii nag moo dal ci sunu maam jooju di Xuseynu ca Karbala métit la mu tombeek jamono. maa ngi koy wax sànq, nee naa la bés bii boo ci calculer natt bi nga xam ne ni moo dal Ousseynou ci naqar, am na ci yonent yi wala ci maam yi kum ci dal ci bànneex. ndax bés ba ñuy màggal guddi juddug Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, ca la ñuy màggalaale ca ginnaaw suba ga la ciy màggal génnug Cheikh na Cheikh Saad bu jamono. kon te gis nga ñaar yooyu, te ñoom ñaar ñëpp ñuy aysatu rasulillah. tey jii yaa ngi màggal bés boo xam ne bii nes tuut ñu ne ci la ñu reyoon Ousseynou ca Karbala. nga dem léegi fii ak juróom-ñaari fan wala fukki fan ak benn ngay màggal anniversaire u Cheikh na Cheikh Saad bu di sëtam. gis nga yii jamono la, dafay toflantoo rek mais jamono la. mais li ñu xam ci bés bi daal mooy naqar la. li ci xew nag ci Sénégal ñu di ko def yëpp, ndax diine ji yëpp diiney sos la. diine ji li ci ëpp diiney sos la, mais boo demee ci alquran li ñuy def ci tamxarit gi yëpp doo ko fekk ci alquran. te yàlla nag dafa yónni yonent jox ko téere, wax loo ko ne bi mu ñëwee wax ba pare mu ne ko li ngay def lépp mat na, amul lu ñuy sosaat ci sa ginnaaw. kon li ñu fi sos lépp boo ko bëggee dindi yow yaay mujj doon nit ku bon. waaye lu yàlla daganul kenn mënul fexe ba daganal ko. muy guddi googu nga xam ne nii ci la ñu rey Ousseynou, nga xam ne jaadata moo nekkoon Maawiya mooy baayu Yazid, moo waxoon jaadata jabaru Xasan na nga poisonné Xasan. bi mu poisonné Xasan ca déwén sa ñu yóbbu Ousseynou Kuufa ne ko dañuy def politique pour wooteel la pour nga gañe tee réew mi, ndekete ñu ngi koy fexeel. mu yóbbu juróom-benni doomi Xasan ak juróom-benni doomam, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga juróom-ñaari doom. bi mu yóbbee juróom-benni doomi Xasan ak juróom-benni doomam muy fukk ak ñaar yooyu la yóbbu Karbala, ñu rey leen ñoom ñëpp ba ñu jeex. loolu naqar la, waaye naqar boobu tamit dogalu yàlla la, ndax yàlla lu toll ni njabootu yonent yàlla Muhammad mënoon na leen ëttu ba kenn du leen def loolu, waaye looloo neex yàlla. bakkan bu nekk ak fa mu war a juddoo, bakkan bu nekk ak fa muy deewee loolu yàlla la soob. waaye duñ ci nekk ne comme loolu métti na ci ñun rek lu ci waaye def it ñu ne dafa araam. caaxaan daal moo baaxul ci jaamu yàlla. ndax tey gis ngeen jamono ji bu njëkk dañ daan wax ci tamxarit, bu ñu toogaan ba ñu julli timis ba pare dañ naan dem leen ngeen wuti tusngal ngeen def ko seen bët, ngeen taxaw ci mbedd mi ngeen xool di ngeen gis Fatimatu Zahra mu ngi fóot, nga gis ne gis nga mu ngi ne la di fóot, mu ngi tuur ndox mi, mu ngi weer. te loolu amatul. xanaa li fi nekkoon démb nekkaatu fi tey. te yooyu yëpp dañ ko daan def bu njëkk, ngay taxaw ñu naan fóot na weer na, loolu yëpp ñu dëggal ko ay mag daan taxaw di ko seetaan. ñun ñii bokk nañ ci ñi daan wax ne xool leen mu ngi ne, ngay wax ñu naan la xoolal lee di bëla mooy ndox mi, lee di weex moom mooy sër yi. te loolu tey jeex na tàkk. kon xam nga ne loolu ay sos la. gis nga lépp lu ñu sos ci lu dul dëgg, balaa àddunaa jeex lu dul dëgg jóge fi, dëgg nekk. jàng leen alquran, dem leen seeti boroom xam-xam, loolu yëpp yàgg naa baax. waaye du ci bés bii rek la ko yàlla wax.
ndax yàlla dafa wax ne al ulama warasatul anbiya yi borom xam-xam yi ñoo wuutu yonent yi kon bu dee borom xam-xam yi ñu ngi leen di seetu ci bésu tamxarit rek kon ñun xam-xam nan la ñuy amee xam-xam sunu diine nan lañ koy xamee borom imaam yi dañ leen war di leen seeti wax nañ ko ñu seeti leen ci boo ñu amee lu ñu leen jox ñu jox leen ko ndax ñoom amuñu salaire raay bopp jirim loolu war na ko ne jirim amul ndey amul baay saa boo amee loo ko war a dimbalee war nga koo dimbalee mais bu fekkee da ngay toog ci fukki weer yeeg ñaar yi ci benn jour rek nga koy def moom fukki weer yeeg ñaar yëpp lan lay dundee kon lan lay dundee kon li mu war a dundee mooy chaque jour nit ku am war na koo dimbali lekk wa yutimuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman ndax lan innama nudimukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala sukura lekk def lu baax loolu lu waay baax di nga xam ne yàlla la gën a baax rawatina nag ci diine ji ñu bokk diine ji moom diine l'islam la du diine tariqa du diine alaaji Malik du diine Serigne Touba du diine Cheikh na Cheikh Sadbu diine ji diine yàlla la yàlla jël ko teg ko ci yonent bi jiite ko képp koo xam ne nii nag bëgg nga am ngërëmal yàlla li la yonent bi dig moom ngay def ndax yonent bi tey bu doon dund nii bés bii mu toog nii ñu naan ko bés bii la ñu defoon say sët nii yaakaar naa loolu du toog di ca lekk wala muy toog di ca féexlu wala mu cee toog di ci wax leneen loo xam ne nit ñi dañ ciy bég lu dul mu wax leen ne ah lii ma dal nii day métti na waaye yàlla la neex ndax génn àdduna ak yonent bi moo gën a métti fuuf génn àdduna ak soy na ko say noo ko asal sangu àdduna ak alaxira yàlla jël ko sangu àdduna ak alaxira koo xam ne kii àdduna ak alaxira yow la yàlla xëy benn jour jëlee la ci àdduna bii yóbbu la dee munta gën a bette dee waajoo kon ku fi dee rek deewaat lay doon dee benn dee la mooy deewu yonent bi yi ci des yëpp deewaat la ndax loo ñàkk yonent bi dafay dund nit ñi di ko bëgg muy màggat nit ñi di ko bëgg mu dem ba jóge fi nit ñi gën koo bëgg kon loolu mbiru yàlla la ndax yàlla la ñuy jaamu yàlla moonu bind te Muhammad wax na ko léegi ana minallahi mooy man ci yàlla laa jóge wal muminuuna gannaaw jullit yépp ci man la ñu jóge doo ko wax sax jullit muminina muminaatin qaanitiina qaanitaati siddiqiina siddiqaati wal awliyaa ba mu jeex ñoom ñëpp ci yonent bi la ñuy jóge hatta ñi nga xam ne nii sax dañuy wax ne li ma leen wax barki dem hatta ñi ñuy wax ne gëmuñu yàlla te ku gëmul yàlla amul ku weddi yàlla moo am ndax lu amul doo ko weddi ku gëmul yàlla amul ndax nit indiwu fi boppam waaye ki ko fi indi soo demee ba nanguloo ko gëm nga ko mais da nga koo weddi léegi nag lan moo tax nga weddi ko li tax nga weddi ko boo ko weddee ñeenti fan juróomi fan nga gëm ko mu rey sa papa nga xam ne yàllaa rey nga xam ne kenn reyul yàllaa rey nga wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna nga jël ko gas ci suuf ne ko jébbal nga ko sunu borom da nga koo weddi woon démb mais nangul nga ko tey ñi nga xam ne nii tamit ay ci leneen la ñu nekk nga xam ne ni gëmuñu ko dañoo am ay doole nekk ci ay bitim réew yàlla may leen ay koom may leen ay building may leen ay milliards ba ñoom ñu ne ñoom ba fi yàlla nekkul lan moo fi nekkoon ñoom ba ñu noppee xam ñoom fan la ñu nekkoon la ñu noppee xam fu yàlla nekk comme ñooñu fexe nañ ba ñoom jël seen alal tabax ci ay hôpital def ci morgo nanguwuñ ne yàlla am na waaye yàlla day rey ñu dugal nit ci morgo bi kon ñoom seen weddi yàlla gëweesu ko dafa am loo xam ne lii nit ki daf koy wax mais bu doxaatee tuuti waxam day weddi waxi tayam day weddi waxi démbam yàlla moom ku mënta nangu dee kuy nangu dee rek weddi woo wërsëg bu la neexee nga giin ko ku la neex diw moo ma may bu la neexee diw moo ma fat bu ma neexee waaye diw moo ma teg feebar ak diw moo ma wéral diw moo ma rey waaw lii ci loxo yàlla la nekk noonu la nag mbir mi demee ni ci diggante Xuseyn ak Xasan métti na lool waaye métit gi dañ koy nangu ndax yàllaa ñu ko teg ndax li tax yàlla def ko am na tey mu tax mu def ko ndax tey ñoo ngi nii tey nekk ay sëtu yonent bi sëtu yonent yàlla Ibrahima doo ko dégg sëtu yonent yàlla Moussa doo ko dégg sëtu yonent yàlla Nuh doo ko dégg te ñoom li ñu am ci ay doom sallallahu alayhi wa sallam amu ko Ibrahima xoolal li mu njaboot gu bari góor ak jigéen xeetam jeex na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee ay mbaayam dañ ko ne yow sa xeet gii ngay woote li ngay woote du dëgg yàlla ne ko inna saani aka huwal labtar xeet bu fi mën a ñëw xeetam dafay am fu mu yem waaye say xeet day continuer ba ilaa yawmil qiyaamati ne ko wallahi seedeel naa la man yàlla saa bu sa xeet jeexee ci kaw suuf rek àdduna bi tukki ndax xeet googu mooy tey ñun juróom benni doom ci góor ak jigéen nga bàyyi ko ci ñaari doom ñaar ñooñu jóge fi
seeni doom seeni sët di continuer ba tey jamono di dem lu ci yàlla bëgg ndax jamono ju nekk dafa am lu cay xew waaye mbooloo moo gis dafa am kuñ leen lay rusee ba yonent bi nekkee ci biir saaba yi yonent bi daf ne fekk yàlla daf ne fekk yonent bi yaa ngi ci biir saaba yi duma leen di mbugal seen dee dana sedd xoolal tey yonent bi jóge na fi ku la dàqaj mooy yàlla moom ngay gis ci moom kiiraay goo xam ne gi ñëpp dañ koy naw ndax lan yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nag mu toog joo xam ne li fi des mooy jaamu yàlla moo fi nekk lu dul jaamu yàlla nekku fi lu la waaye mën a digal lu dul toppal yàlla ak yonent bi ak sa ñaari wayjur lu la waaye wax lu dul lii perte nga ndax nit noo mel ba ñu lay ràññee rek sa wayjur la ko yare noo mel ba nit ñi di la ko nawe rek yaa ngi ko jëlee ci sa ñaari wayjur kon fonk sa ñaari wayjur dafa am solo góor na am yërmande ci jabaram am yërmande ci ay doomam jigéen na am yërmande ci borom këram jox ko worma bi ko yàlla jox gis nga lii su amee ci diine rek adduna bi day dox nit ñi tamit génn ci naxante ak yàqalante ak tappalante parce que jamono ji nag looloo gën a yàq dëgg ànd bi dootul dëgg nit ku nekk li ngay ànd ak nit ki mooy naa ànd ak nit ki parce que dafa am loo xam ne lii dama koo bëgg te man ak moom su ma àndee ak moom lii dina sotti soo demee ba xam ne ni munoo koo am ci moom rek nga yàq deram te nag dama leen di xamal maa ngi koy wax antu sànq rek bàkkaar yi li ñuy bëri juróomi bàkkaar wala ñeenti bàkkaar yi nekk ci alquran moom la yàlla di topp yomal xiyaam nit muy atiu llah wa atiu rasul nañu topp yàlla ak yonent bi shahida allahu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah iqaami salata wa itaa'i zakata wa sawmu ramadan wa hajjul bayt juróom yi ku ko màbb sa digganteeg yàlla yomal xiyaam lañ koy lijjanti waaye li jaam di def moroomu nitam loolu àggul yomal xiyaam loolu fii ci àdduna la ndax yow ak nit ki la loolu du yow ak yàlla yow ak nit ki la ki toog yàq deru jàmbur ba mu yàqu balaa ngaa dee yàlla won la ki toog di wax ci nit loo xam ne li ngay wax dara du ci dëgg ay sos la rek balaa ngaa dee moom di nga ko séen ci kanam nga séen sa bopp ci ginnaaw waaye bu ëllëgee sa diggante yow ak sa boroom li mu la dénk mooy jaamul yàlla taxawalal julli wooral joxel zakat demal màkka soo ko amee yii soo ko màbbee sa diggante yow ak yàlla moom la yàlla di audité ëllëg waaye li nit di wax moroomu nitam loolu du yomal xiyaam loolu fii la ndax nit dina toog biir néegam ne lii ma dal nii kenn teguma ko maa ko teg sama bopp moom la wax léegi balal insaanu ala nafsi basira ku wéet xam li tegu ci sew li la ko teg ku xëy génn liggéey boo xëyee am soo amee xam nga ni nga ko amee boo ñàkkee xam nga ni nga ko ñàkkee moo tax yomal xiyaam li yàlla di àttee mu mën a nekk ci benn bés wadduhaa ci yoor gi la ñuy fëgg nit ñi ñu jóg ci tisbaar gi la ñuy àtte nit ñi ci 5 heures gi la ñuy peese jëf yi ci gée gi la yàlla di dugal kenn ku nekk fi nga war a nekk ci benn bés ci wadduhaa wal layli iza sajja bi mu waree wax wadduhaa wal layli moo waroon jiitu wadduhaa ñëw waaye gis nga dafa ne wadduhaa yoor door a indi guddi te balaa yoor di ñëw guddee war a gën a ñëw waaye di yóbbuwaat na ko wal layli iza yaxsa nga xam ne yàlla programmation am bi dara du ci réer nit ñi nañu moytu ñun suñu diggante ak suñu biir te suñu diggante ak suñu borom ñu bàyyi ko ak suñu borom moom du ñu topp dara ndax xam na ne ki mu ñu booleel moo ñu ëpp doole ba mu bindee aadama boole kook aadama ak iblis dafa ne ko kii ma la booleel dafa laa ëpp doole kon xam nga ne iblis xajul ci aadama waaye suñu diggante ñun ak sunu moroom lii mooy problème mu àdduna lii mooy problème mu diggante nit ak nit boo xamee ci moom safaan nëbbal wax benn bu baax bi nga xam ci moom ndax nit gëstu bi nga gëstu ba xam ci moom lu bon gis nga jëf ju baax ju mu def ndax ci biir baax ci lay bon di génn ci biir bon ci ngay gisee baax waaye ku xam baax dong doo xam bon waaye boo xamee baax ba mu yàgg nga jékki-jékki gis baax am leneen lu génn ci baax lu wuteeg baax di nga xam ne lii ak bon la jëlal genn bon gi jugal ko ci ñaari baaxam yi nga xool lu muy def nit ñi lan moo tax mënatuñu dund loolu li la gën a naqari sa mbokk la koy teg ki nga gën a wóolu wax ko sa confiance moom moo koy génnee parce que du ànd dëgg
xoolal saaba yi ni ñu àndee woon ak yonent bi xoolal yonent bi mu ñëwee kër Abu Bakrin Siddiq bëgg a waxtaan ak moom ne ko damaa bëggoon nga wax ñii ñu génn mu ne ko ñii say njaboot lañ ndax kii Fatimata moo fi nekk ki ci topp rakkam la te ñii maa leen jur te yaa ma yar te see xoolal Abu Bakrin Siddiq ku jaaroon ci ñaawteef la Seydina Ousmane ku jaaroon ci ñaawteef la mbooleem ñi ànd ak yonent bi kenn képp la ci jéem mosta jaamu xërëm muy Seydina Ali moo tax ñu naan ko karamallahu wajhahu jëmm joo xam ne nii ba jëmmam musul tiim leneen lu dul jaamu yàlla te xoolal Abu Bakrin Siddiq fexe na ba jël deuxième position première position ci digganteem ak yonent bi ci ku doon ku koo xam ne kii gas nga sa doom suul bés ñëw teraanga jot ay nit ñëw bëgg laa gëmloo yonent bi fekk la nga toog ñu naan desitu yonent bi ne la wax dëgg yàlla Abu Bakrin Siddiq gis nañ ni ku baax nga Umar sa xarit la ndax Abu Bakrin Siddiq moo ko Omar ay waay lañ mu ne ko xam naa ne ku baax nga waaye gis nga waa ji teraanga gii mu naan desal ko soo ko naanee loo bëgg ci àdduna di nga ko am mu ne ko naan sa desitu sawi way jur moo ma gënal ma naan desitu waa ji xool Abu Bakrin Siddiq fi mu mujjee ak yonent bi keroog ba yonent bi Xadijatu génnee àdduna muy xool yonent bi di gis ci moom jeexitali ku ñàkk koo xam ne kii mënatoo ko am mu xool ko ne ko yaa Rasulullah lii ma gis sa kanam gii muy mel nii mosuma koo nemmeeku ci yow mu ne ko lan nga gis ci man mu ne ko jeexitalu ñeewantalu mbonaat bu boomam xiif mu bëgg koo nampal te gisulee léegi nag lii daal lenn laa ko bëgg a fajee sama doom jii di Aysa moom laa bëgg a jël jox la ko te booba Aysa mu ngi am juróom-benni at mu jël Aysa jox ko yonent bi téye ko di ko téye ba mu am fukki at mu door ak dugg ak moom ci nekk ànd ak moom diirug li muy ànd ak moom mosuñu am njaboot da ngeen di xool rek yonent bi mooy modèle mooy lu la dal ci sa soxna boo toogee ak sa soxna ngeen ñàkk doom du gàcce ki la gën loolu dal na ko te xoolal yàlla won ko ne kii daf koo mënut a am ndax jox na ko ci loo xam ne lii doom waru faa génn mu génnee ko fa jox na ko Mariyatu Xitti 72 ans la am mu jox ko mu caatloo ci Ibrahima xanaa ku ñu jox jigéen du am fukki at munoo cee am doom buñ la joxee ko am 67 ans xanaa jugu na jéebéer te xoolal yàlla may na ko ci mu caatloo ci Ibrahima xoolal Xadijatu bi mu koy takk ñeent fukki at la am yonent bi am 25 ans waa Màkka gépp na yonent bi intérêt tax mu dugg ci ndaw si lu ne ñu wax ko yonent bi xamoon nañ ni seen waa kër dañoo amul xaalis fi mu toll nii seen pexe yëpp mooy xool Xadijatu mii ne am na alal baayam am na alal nañ dugg ci moom pour ñu am doole lu nekk ñu jekk ko lu nekk ñu yàq ko ñeenti at la ñu sëy Xadijatu ëmb te ci biir ñeenti at yooyu Xadijatu gëmul woon ne dina am doom moo taxoon mu dem jënd Zeyd dem ci Màkka ñu jaay ko xale bu góor bu am doole bu ñuy wax Zeyd mu ñëw jënd ko nekk ak moom ñaari at Xadijatu ëmb taawloo doom bu jigéen bu ñuy wax Zeynab doomu yonent bi njëkk a juddu jigéen la mooy Zeynab mu teg ci Ummu Kalsoom ñaar ñii la ñu mayoon Seydina Ousmane moom lañ tuddee woon ji nooree ni moom lañ tuddee ñaari leer yu Seydina Ousseynou denc Fatima bi nga xamee ne dem na ba yonent bi jekki na jekki benn jour xiif daal di koy dikkal yonent bi toog ñu ne ko yaa Rasulullah lan la mu ne fi mu toll nii de damaa xaw a sonn te damaa xiif ñàkk lu ma lekk mu ne ko nooy def mu ne ko dara xanaa toog xaar yàlla Jibril alayhi salaatu wasalaam dem indil ko ñaari pom benn bi di bu xonq bonn bi nekk bu beige mu ñëw ne ko yàlla moo wax naa jël lii ca ñamu àjjana yi jox la ko fi muy toogee di ko lekk Xadijatu ñëw mu jox ko benn bi Xadijatu lekk mu lekk ñu ànd ci guddi gi sëy ci bërset ci la ëmb Fatimatu bintu rasulillahi moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu demee ba nga xamoon ne ni bëgg naa am xetu àjjana day jël Fatima di fóon ci bopp bi di fóon ci ndodd li di fóon lépp ñu ne ko lii lan la mu ne xeti àjjana yi laa bëgg mu xencu ma moom alayhi salaatu wasalaam kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam leneen la nañu jël li nga xam ki nga xam ne ni moom la yàlla bëgg ñu xam ko yàlla bëggul ñu xam kenn yàlla topploowuñu kenn yàlla yonent bi la ñu topploo nañu ko topp nañu ko bëgg nañu ko wóolu nañu xam kii ñu war a bëgg kii nan lañ ko war a bëggee su ngeen bëggee yàlla bëgg leen qul tuhibbuna allahu fattabi'uni yuhbikum allahu wa yaxfir lakum zunubakum jami'an su ngeen ko bëggee yàlla nee na lu ngeen mënoon def ci àdduna sama yërmande xëj na ci yéen fa bima rahmatan min allahi linta lahum yow yonent bi yërmande nga ci xeet gu fi jaaroon lépp lu ñu mënoon def ci bàkkaar yàlla bind na ko
sa xeet képp la yàlla may ñuy dajale bu yomal xiyaamee mu jël dossier jox la ko ne la dossier yaa ngoo. kon nan la ñu war a mën a def ak waa ji metti na lool ñu génn la àdduna waaye bu ñu toogee di ci wax laa ilaha illallah dafay soppi sunu sunu naqar googu da koy soppi bànneex ndax rangooñ gu tàng te lewet dafa am rangooñ bu lewet te naqar yi dafa am muy rangooñu dee ak rangooñu naqar ak rangooñu mbégte bokkuñu ñoo bokk fi ñuy jóge nag mais bokkuñu nu ñu tudd ndax léeg-léeg ñu wax la mbir moo xam ne nii da nga ciy bég lool ba jooy ci waaye boo ci tegee sa loxo day sedd waaye léeg-léeg mbir dal ci sa kaw lool mu génn ca ba sa rangooñ nga tekki loxo mu tàng lool ànd ak xol bu tàng xol bu sedd dana génnee rangooñ xol bu tàng dana génnee rangooñ frigidaire dana génnee ndox toq ci sedd dana génnee ndox sedd bu seddut lépp ci wàcc bi nga ko fay dugal seddul bu fa yàggee tuuti lay sedd boo ko delloo ci asloom lu muy doon ndox baaxoowul tàng bañ ko jaxaseeg safara ci la am beneen melokaan kon li ñu leen di jàngal rek mooy li ñu bëgg ñun ñépp yàlla bindee ñu ko mooy nañuy bëgg yonent bi nañuy sopp yonent bi nañ koy bañ a sàllal bañ koo caaxaane ay jullit nañu respecté li leen yàlla bind la li ñu yàlla bind mooy nañuy julli waxtu yu juróom te julli nañ koy def ci waxtoom temps bi ñuy def ci nit ñi nañ ko def ci sunu bopp nit temps bi muy jël di ko def ci nit na ko def ci boppam topp ci nit di ko lijjanti di ko liñ bat inna baada zanbi ismun li gën a bon ci nit ñi mooy tajassas ngay topp nit ki di ko gëstu yaa ngi yàq sa temps dafa seer wal asri inna al insana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqi wa tawasaw bil sabri yàlla jox la temps amoo loo koy def defoo ko ci sa bopp defoo ko ci sa doom xanaa xamoo yéene nit lu bon ba yàlla di la ci bindal ba li yàlla di la ci bindal bàkkaar nga yéene ko sa mbokk lu bon yàlla tiyaab boo bokk sa mbokk sax moo gën te xoolal jamonoy léegi ci axiru zaman la ñu nekk bëggante amu fi naxante rek moo fi nekk booy topp nit di ko wax dëgg sax bu yàggee mu ne diw dafa bari li muy wax te da nga koo bëgg a dimbali rek waaye ana ku bëggut a baax noo koy dimbalee te yoonu baax léegi yomb na de xale yi góor-góorlu nañu ñuy nabi ci yoonu yàlla bi Cheikh na Cheikh Saad bu liggéey na maam Alaaji Malick liggéey na Serigne Touba liggéey na Maulana Cheikh Ibrahim liggéey na mais jaamu yàlla yi ñoo nanguwul tegu ci yoonu njub ku ci nekk rek yaa ngi xëy nekk ci sa pexe kenn ku nekk ni ngay mën a fexe rek mooy nu may mën a fexe ba am dara ci nit ki yow loo mën a am te ñàkk yàlla amoo dara loo mën a am te amoo yàlla amoo dara loo ñàkk te ñàkkoo yàlla kenn ëppalewul lan mooy alal li nit ñi di daw di wut nii pour lan la pour faj soxla rek soxla yi yàllaa ko mën a faj kenn mënu ko faj nit yor na lu ni gàññ te amul jàmm am na koo xam ne kii këram 4 heures du matin la fay dugg te mu ngeeg oto bi muy dawal mu ngeeg xaalis ci biir poosam mais amul jàmm gis koo xam ne kii ñaar fukk la yor dina tëdd dina nelaw dina yeew ndax lan wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuhu nañu doyloo yàlla te wéeru ci yàlla guddi gi lii rek moom moo waraloon guddi gi waxtaane woon nañ ko daaw lépp luñ ciy wax nit ñi ñoom jàng nañ ko ñaar daal la ci yàlla wax ñaar la ci yonent bi wax nañ ko def nañu woor tey suba fekk ko fi woon mu ne bu déwénee bu ma fekkaatee suba danaa ko woor ca déwén sa yàlla def mu tukki li ci ëpp suba woor ku ko mën na nga ko def julli ci ñeenti rakka bu nekk nga jàng ci bismillahi rahmaani rahim ñeen fukki ayatul kursi yi nga def ko ci ñeenti rakka yi nee nañ dinañ la baal bàkkaaru dinañ la baal dund bàkkaaru 60 ans loo def 60 ans ci bàkkaar su fekkoon nga dund 30 ans nee nañ dinañ la ko baal 30 ans yi ñu bu yemal xiyaamee ñu fay la ko ndax yàlla du desal kenn bor yàlla lu mu diggeeg nit def ko yàlla soxlawul lu muy maye ci nit ba pare di ko nangu ndax lu mu la may am na lu mu dese lu ko ëpp kon nit ki li ko yàlla di may lu mu bëri même bu atam gàttee sax bu yemal xiyaamee dañ ko koy delloo ndax yàlla araamal na kuy lekk riba araamal na kuy ger mooy nit ñëw taxaw ci sa bunt nga ni ko lii laa bëgg mu ne la soo ma joxee nangam ma defal la nangam yàlla amul luñ koy jox pour mu defal ñu ndax moom mooy defalaate te lu mu xas ba signé ne diwa ko moom su sa at gàttee bu say at guddee bu la mayee bu la bàkkaaree bu la baalee bàkkaaru juróom benn fukki at te dundoo juróom benn fukki at soo demee ba dugg biir àjjana toog
wala nga naroon dugg biir safara sax bu ñu génnee loolu buñ ko tegee ci sa balance mën na laa yóbbu àjjana. kon nit ñi lan moo leen mën a tee ñuy bëggante tey waxante lu baax. nit nan la mën a toppee ci deru nit di wax loo xam ne lii li muy wax ci moom yëpp moom xam na ne bu ñu toogoon mu wax ko mu ne ko lii yaa ko wax mu ne ko bi ma koy wax dafa mel ne tayuma ko lan moo dal nit ñi lan moo leen dal yéen waaw feebar la yenn yi feebar la toog ak nit jàpp nit wax ci moom loo xam ne lii bu ñu la toogee ne la lii lépp yaa ko waxoon nga toog ne wallahi al azim bi ma koy wax xaw ma lu tax ma wax ko parce que xol day xomaag laa ilaha illallah moo koy mais saxal ci loolu boo ci saxee rek di nga génn ci yu bëree bëri iñaanante beeg siisante beeg soxorante beeg li ko waral yépp bëgg jiitu rek te yàlla jiitalu la te mbooloo lu ñu bëri kenn ay jiite kër lu mu yaatu benn kilifaa fay am jàkka ji lu mu yaatu benn imaama fay am oto bi lu mu ngande benn chauffeur a koy dawal matériel bi li muy rëy kenn nit mooy doxal lépp waaw léegi adduna bi lan lañ bëgg du ñu nangu dogalu yàlla réew mii ñii dañ leen koy dénk rek mais kenn ci ñoom mënu ko diriger kuy tëdd di nelaw loo xam ci ñuy dox guddi xool leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy gën di mbindeef bi ko yàlla falee ñeenti nit la ko booleel ñu yor gouvernement bi muy moom Ababacar Omar Ousmane Aliin 5 personnes ñoo tëye diine ji ba wàccee alxuraan ba mu mat ba alxuraan mat sëkk ñu door koo dem te ba tey article boobu yonent bi wàcce woon ba tey mooy dox dara changé wu ci ni ñuy jullee noonu la ñuy jullee ni ñuy takkee jabar noonu la ñuy takkee jabar ni ñuy jàngee alxuraan noonu la ñuy jàngee alxuraan lu shérif am maqaama aay bu ci wëlbitee tuuti mu dégg subhanallah te subhanallah du dangaa juum bàkk yàlla la mook dangaa juum danoo sore yoo waaye kot la ci sunu borom kot la ci sunu borom ci ay kot lay waxee alxuraan ay kot la waaw alxuraan ay kot la mën nga koy jàng nii boo koy jàng waratalil qur'aana tartila nga koy jàng waaye di nga gis koo xam ne kii du ko jàng ci noonu kat yooyu ngay jàng moom ci lay tukkalee àdduna ci lay rayee nit ci lay dekkalee nit kon nit kooku tamit nan la war a mel digganteem ak boroomam nan la taalibe bi war a mel ak sëriñ bi balaa ñoo wax taalibe bi nu muy war ak sëriñ si ba pare sëriñ bi nan la war a mel ba war a am taalibe parce que sëriñ bi moom mooy jekk ba pare ba yàlla jekkal ko ba mu mel ni mu bëgg yonent bi yàlla da koo tànn ndax da koo tël ci biir yonent yi def ko tajalliyaat ci moom tëlaat ko ci boppam moom yàlla ba seppiwaat ko ci moom ci boppam dugal ko ci biir yonent yi tël ko ci biir yonent yi dugal ko ci biir malaaka yi tël ko ci biir malaaka yi dugal ko ci biir jinne yi tël ko ci jinne yi moo tax mu ne ko yow yaay gën ci mbindeef mboolem lu yàlla bind yàlla sax ci mbindaafu nii la bokk ndax moo bind ci boppam kon moom ci biir mbindaafu nii la jóge waaye nee na li ma bind yëpp wa innaka la ala xuliqin azim li ma bind yëpp yaa ci gën léegi jëmm yonent bi nag la ñu war a xam léegi mooy lan nga dem ci jinne yi mu gën leen nga dem ci malaaka yi mu gën leen nga dem ci yonent yi mu gën leen nga dem ci njanaaw yi mu gën leen njanaaw yi wa huwa yusabbihu lillahi njanaaw yi sax dañ koy sabbal moom yonent bi suuf yi nga xam ne nii daf ciy dëgg sax dañ koy sàbbal day dëgg ci suuf si nooy népp ba mel ni coton te naan ko boo tegaatee sa tànk ma gën a nooy muy romb garab yi naan ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah kooku nan la mel ci yàlla li yàlla bañal lépp li yàlla bañal ñépp moom la defal yonent bi li nit ñi ñaan yàlla moom la yàlla may yonent bi yàlla dafa dajale yonent yi ku nekk di ñaan Ibrahima yàlla won ma ni ngay dekkalee Moussa won ma sa bopp mu dajale loolu yëpp won ko may ko te ñaanu ko Moussa daf ne woon yàlla dama laa bëgg a gis Ibrahima daf ne ko woon won ma ni ngay dekkale lii lépp may na ko yonent bi te yonent bi laaju ko yonent boobu moom la yàlla yónni ci kaw suuf muy texel jaam ñi muy dund di texel jaam ñi
mu dem mu génn àdduna ci zahir di dimbali jaam ña ndax ba tey lii ndimbalam la, lii ndimbalam la du fi jóg. ku ñuy wax naan yonent bi nekkatu fi nga bëgg ne yow nangu ne nekkatu fi ñu koy waxtaane ngay am yëg-yëg di jooy, ngay am sa doom sa baay toog nga duppee ko bàyyi sa baay di julli ci moom ba pare gën koo fonk doom yi nga jur yëpp, kooku nan les ko mën a jàppee moom yonent bi. doom joo ko tuddee sax bu bonee sax doo ko yemalee kenn, doom ji nga ko tuddee bu bonoon bay mel neneen nit du tee moom xol bi moom moomoo ko, yàllaa ko moom. yàlla nee na xol yi maa ciy dugal yonent bi, xol bu ko bañ sax amul. waaw léeg-léeg seytaane rek day was-was, gis nga ni aadama meloon nga xam ne seytaane dafa ñëw was-wasal aadama ne ko mbaa xam nga ne garab gi la yàlla di tere moom moo tax mu am pouvoir bi mu am nii, te loolu yëpp ci mission wu yàlla la. yàlla bu ko neexoon aadama du laal garab gi ci lenn ndax aadama mësut a xam, yàlla xëy xamal ko wa allama aadama asmaa kullaha, bu ko nëbboo loolu laal garab gi du ko xam, te bu ko tuddalu loolu it du ko xam. waaye yàlla lii la namoon, bu aadama wàccul woon ci suuf nan la ñuy amee gën di mbindéef, nan la jotaay bii di amee, nan la jëkkër ak jabar di amee, nan la màkka di amee. moo tax ma ne la ñett ñi war na ci màkka, ñett war na ci tabaski, ñett ñi war na tabaski mais ñett ñi warul tabaski. góor bu dul jaamu yàlla ci 12 mois yëpp tabaski waru la. jigéen bu nangoolul borom këram jëkkëram bu jëndee tabaski yoonam nekku ci, doom bu déggalul baayam it yoonu tabaski nekkut parce que lii ma la wax nii lépp Ibrahima ak Ismaïla ak Haajara nangul yàlla ak góor gu nangul yàlla ak doom bu nangul baayam ak jabar bu nangul jëkkëram moo waral tabaski. waaw léegi contraire bi yii ku ko nekkul lu sa yoon ci tabaski. woor gi dafa ne su ngeen wooree ba pare lu muy fan la leen koor gi jëmee la allakum acca. moo tax ma ne la yii yàlla digalee yooyu yomal xiyaam la koy fay. mais màggal guddi Karbala màggal guddi Tamxarit da nga koo fekk ci alxuraan. inna anzalnaahu laylatul qadri benn guddi la dañ koy def anniversaire rek mais dootul amati parce que yàllaa ko wax ci alxuraan inna anzalnaahu fii loolu benn yoon la wala ñaari yoon. fii laylatul qadri wàccee nañ alxuraan fii laylatil mubaa dootul ñëwaat ci benn guddi la bu ñu barkeel. kon bu bés bi ñëwaatee nga koy def da ngay barkeelu mu ngi mel ne sa bésu anniversaire bés ba nga juddee ñu teg la ci sa lalu yaay ak bés ba nga màggee bay jëndi gâteau di ko defar benn la. booy dellu sa anniversaire da nga ko war a dellu bi nga nekkee gone mais da ngaa nekk magum jëmm di ko def comme defaat lay doon. moo tax inna anzalnaahu bés boo xam ne bii ci la yàlla wàccee laylatul qadri tanazzalul malaikatu ñu jël malaaka yi ñëpp jóge ci kaw asamaan ñëw ci suuf benn jour la. boo xam ne bii yàlla dina wàccee malaaka yi ñu ñëw ci suuf du ñu liggéey mais dañuy fayeeku am na ci état bés boo xam ne bii du ngeen liggéey mais da ngeen di fayeeku bés boobu la amoon ci yàlla. malaaka yi yëpp wàcc tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya yàlla nee na te bu fajaree ngeen jot seen salaire. kon loolu ku nekk war na ci bàyyi xel. lii ñuy waxtaane ci Seydina Xuseyn ak Xasan nag du lu mu nekk sunu maam rek moo tax ñu bëgg koo jël ne bu leen ko defee nii bu leen ko defee nii parce que dañ cee bëgg a wax rek pour nit ñi jariñoo ci ndax ku ci toog di jàng alxuraan ñi fi toog nii di zikkar nii laa ilaha illallah luñ ciy am tiyaaba. bu doon xol bu naqari la ñu am mu xomaat bay jooy buñ koy tudd nan la koy def da koy setal tey bu ñu amoon lenn lu ñu naqari ñu toog nii di waxtaanee yonent bi sunu xol bi day mujj. waaye lu nekk nga bëgg ko cee def tusngal nga def ko fii sëriñ bi woo ay taalibeem nit ñi wër ko mu toog li muy wax yëpp waxul dara ngir wut dara jaay boppam kese waxoo ko lenn loo xam ne lii mooy njariñu bés bi. xanaa lu dul bés boobu ci la yonti yàlla Moussa ci la yonti yàlla Ibrahima ak Ibrahima dañoo bokk jamono Moussa ak Ibrahima dañoo bokk jamono. yonti yàlla Nuux ak yonti yàlla Suleymaan dañoo bokk jamono ngeen jël benn histoire ci benn jamono rek ngeen jël xeet yooyu yëpp dugal ko ci benn xanaa loolu xel sax waru koo ñëw. lu nekk ñu ne bés bii la am keroog la Aadama def nii keroog la yonti yàlla Moussa mook Firawna ca la ko labal ci géej gi yonti yàlla Ibrahima yaa naaru kuni bardan lii lépp lu ne nga jël ko rek dajale ko def ko ci benn bés.
te yow xam nga ne Ibrahima ba mu fiy jóge fekku fi lii xam nga ne yonent yàlla Adama ba mu fiy ñëw fekku fi Ibrahima sax bay ba fiy fekk leneen yooyu yëpp nga bëgg koo joole boole ko ci benn bis xanaa lii xel dana ko nangu waaye nag diiney sos la diine ji li fi nekk li ci bëri sos la ku nekk da ngay toog say mbooloo xool lu la neex ba pare li gën a doy waar Sénégal ay téere la ñuy jël bëgg koo wax bëgg koo gën a dëggal que téere wax yàlla bi da ngay gis koo xam ne kii li muy toog di wax 5 heures de temps yépp li muy wax dara lu ci alquran benn nit moo bind waxam rek mu bëgg a jël wax jooju bëgg koo gën a dëggal wax yàlla gi nan la jamono di doxe yow da ngaa war a jàng pour dimbali nit ñi yow gëstuwoo alquran waxi jàmbur nga gis waxi jàmbur da nga koy bàyyeeg jàmbur waxi buur bi moom ñëpp nag ñu boole ko ñëpp alquran bàyyiwul kenn ñi ko gëm ak ñi ko weddi ñi lafañ ak ñi gumba ñi am ak ñi ñàkk la alquran di waxal alquran amul ñu muy tebbi ak ñu mu dul tebbi yaa ayyuhan nabiyu yonent bee ko moom mooy gën di mbindeef alquran ñaata yoon la fi yàlla këdd yonent bi ne ko yow laay waxal yaa ayyuhan nabiyu lima tuharrimu ma ahlaka allahu yaa ayyuhan nabiyu iza talaqtumu nisaa lii lépp wàccul ci kenn hatta yonent bi gën di mbindeef sax yàlla su bëggee wax ak moom du ko làq-làqee du ko nëbb-nëbbee dafay ñëw ne ko yow yonent bi yow laay waxal waaye tey am na kàddu goo xam ne gi boo ko jëloon bëgg koo teg ci shérif ñu ne la defal ndànk shérif lii waroo koo teg ci kawam ak ca sama maam gën di mbindeef wàcc jabaram yàlla ne ko lu tax nga wàccee sa jabar nii shérif lu mu def ñu ne moom am na yàllaa ko mbaay yàlla lu ko neex def te maamam am na lu mu war a def ak lu mu war a def lu mu warul def sax yàlla da ko ci yedd moom rek la yàlla autorisé bi mu demee ba nga xam ne nii dem na bi yàlla ci la ko yàlla ne ko loo bëgg moom laa bëgg loo bëggul bëgguma ko loo def moom laa def loo deful defuma ko keneen da koo am te ñaata nit lañ fii mbaay yàllaal ñu ne diw takk na juróomi jabar diw takk na juróom-ñaari jabar fan la ko teg du yàlla du yonent du alquran du hadis bu ñu waxee ñu naan ñii nii lañ topp ay nit dajale leen du ñu julli du ñu woor kiy def lu bon moom la ki nekk ci lu baax moom la waaye ki nekk ci lu bon boo wërbati koo topp di wax bonam gi bu yàggee da ngay bon ndax li nga koy wax sag bon gi mosal ko ci baax tuuti ba nga xool nan lay def am na ñoo xam ne danoo xamul danoo réer xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim am ñoo xam ne seen xol yi dañoo kaste summun bukmun am na ñoo xam ne gisatuñu seen nopp yi déggatuñu ndax lan jamono te nit day contre nit ki ba muy wax dëgg sax du ko nangu ndax contre xam nga bañ gis nga li bañ méttee bañ nit ki da ngay toog di ko déglu mu wóor na ne kii li muy wax yàlla la nga ba mu yàgg nga ni waaye mënuma koo gëm loolu la yàlla wax yonent bi balliqu nii walaw ay yow jottalil ñii nangu ak ñi dul nangu dépendrul ci yow ñii di la bañal nii du yow rek lañ ko defal de ñi la fi jiitu woon ñii lañ def ak ñoom waaye seetaan leen rek wax nga ko léegi lu ñu la mën a bañ mënuñoo fexe ba dóor la nga dee wala ñu fetal la wallahu yaasimuka wala kisram ma isram ma dañuy viser mais jam gi man la man yàlla dañuy viser ba suba mais duñu la jam Seydina Ousmane bi muy ñëw ci yonent bi lu mu waxoon dafa décidé woon pour xar yonent bi ñaar dafa yor jaasem ne kii bu may jàkkaarloog moom ci bopp bi laay natt ne ko xaj ci digg bi mu doon ñaar coow li jeex ndax fexe na ba sama rakk bu jigéen dugg ci diine jëkkëram ji nga xam ne moom la nekkoon am doole lool dem naa ba sax jëkkër ji daf may xas naan ma yow ma defe ne sa rakk ji bu ko keneen dóoroon dama yaakaar ne da ngay ñëw di ko défendre mais du yow yaa koy dóor ci lex ba noppam di nàcc mu ñëw dàq yonent bi booba yonent bi ñaanoon na ñaari Omar yi na ci kenn dugg ci diine keroog bi mu ne tëj Seydina Ali dafa ne yonent bi Ali Omar a ngi nii di ñëw de bu fi indee jàmm fekk ko fi bu fi indee ay nag lu mu yëkkati ma teg ko ci kawam yonent bi ne ko déedéet fii du ayukaay dal leen rek ñu gis ko muy ñëw ak xaabar ma Ali ne ko yonent bi mu ngi ñëw de te xam nga Omar jikkoom buy jéem a wax leen may dal ci kawam mu bëgg a jóg yonent bi ne ko toogal googu mu ko wax ne ko toogal keroog la ko ne yow lu yàlla bind yaa ci gën ndax ñi bokk ak ñoom dal gi nekk ci yow moom a njëkk a yéen ñëw ne ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci moom Seydina Omar
bëri na ci alxuraan lu wàcc ci moom la wàcc bëri na ci ay alxuraan yu bari yu wàcc ci moom la wàcc aaya bii ñuy wax naan jigéen du laal alxuraan ci Seydina Omar la wàcc ndax boobu moom moo ko wax ne ko lii doo ko laal laa yamassuruuna ilal mutahharuuna lii ku laabul di ko laal laab googu nag nekkul ka ne mooy ku amul njàpp déedéet ku seedewul ni yàlla mooy yàlla yonent bi mooy gën di mbindeef jamono yi ngay dugg ci diine da ngay wat sa bopp fu am karaw da nga koy wat nga ñëw ñu seedeel la ba pare ñu door laa yóbbu ci jumaa ja door laa julliloo waaye xoolal Sénégal da ngay ñëw ñu ne diw de daa bëgg a nekk jullit ñu yóbbu la ci jàkka ja seedee goo nga julli jumaa seedee goo sax yow imaam bi indi la ba ci jàkka ji nga julli jumaa ba pare ñu toog ñu ne déglu leen ko day tuub julli gi nga julli jumaa lan lay représenté lan lay jëriñ waaw nit ñi bu ñu waatul buyuuta min abwaabihaa lépp looy def da ngay jaar ci bunt bi aaya bi dafa ne kuy dugg ci biir kër da ngay jaar ci bunt waaye lu waaye di def rek waxal fa yàlla waxee benn tàmbaleel ci benn waaye atta anamu tey moo tax nit ñi di ko naxee nit ñi barkaati démb rek am na kuñ ma fi indil mu ne day tuub ñu àndil ma ko man mu ne ma damaa ñëwoon pour tuub ma ne ko dama lay laaj yan critère nga gis ci diine gi ba bëgg a tuub xam nga tuub du ñëw rek bëgg naa mat nit ñëw na ñu ne Chérif tuubal na nit aywa ñu foto ko fi may toog nii di wax bu fekkee dañ koo génnee suba ci internet bi maa ko programmé bu ma taxawee ci jàkka jafee di waxtaan maa ko programmé ngistal la ma ne ko dama lay laaj lan nga gis ci yonent bi wala lan nga gis ci diine ji ba bëgg a tuub mu ne ma sama papa catholique la mais nee na su ma duggee ci diine ji après moom daf may bàyyi ma ne ko waaw ñu dugg ci diine gi yëpp seen mbokk dañ leen di bàyyi moo tax yàlla mu ne nañu dajale suñu koom jox ko ngir mu am kàttan mën a dem am lu mu téyel boppam ma ne ko ba tey laajuma la loolu de lan moo la neex ci diine gi ak lan nga ci sentir ba bëgg a gëm mu ne ma waaw dama mës a gént sëñ Babacar nangam ak nangam ma ne ko bu dee da ngaa gént sëñ Babacar après dama lay yebal ci waaw ba tey wax a gooma de lan moo la dugal ci diine gi fekk ki ko indil tamit njaboot la ci man ma ne ko waaw diine ji tamit bu fekkee da nga cee am koo bëgg ay mbokkam ne la boo tuubul duñu la ko may bu ñu la ko takkalee nga dellaat dugguwaat église ci bés boobu sëy bi tas na te kenn du jàpp idda parce que dafa am lu ko takkoon bi mu tekkee ko la lépp tekkee mu ne ma du loolu ma ne ko waxaat ma kon lan la mu ne ma waaw léegi ma ne ko da ngay watu mu ne ma xanaa mën naa watu suba pour bu àjjuma ma ñëw ma ne ko déedéet ci bés bi ngay watu mu woon ki mu àndal wat gi moo ma jaaxal waaw dugg ci diine bu la wat déranger yàlla safu la ba tey gisaatuma ko ba tey gisaatuma ko parce que tuub gi du yàlla ku bañal sa bor ku bañal sa doom jullit buy julli bëgg koo may nasaraan bu xonq xanaa du yàlla min nafsin waahida yàlla neen dama leen bind ci benn bakkan wa xalaqa minhuma zawja wa bassa minhuma rijalan kasiran ci góor yu bari ak jigéen tamit yu bari waaye jigéen ñi la wax lu bari góor ñi mu tudd leen rek mu tudd leen ndax amul limite moo waral nga mën a jël ñeenti jigéen ñi des lu bari mu ne jigéen ñu bari mu ne góor ñi nag mu ne góor ñi ñu def leen as moo tax jigéen du takk moroomu jigéenam waaye góor dana takk ñeenti jabar bu ñeent ñooñu demee bu ko neexee mu takkaat ñeneen xoolal nettali ci àdduna rek kenn ku nekk jabar ji nga am ci réew mi bu fekkee juboo ngeen bu ëllëgee yomal xiyaam mooy nekkaat sa jabar àjjana léegi ñeenti jabar soo ko amee nag soo amee ñeenti jabar kan mooy nekk sa jabar foofu bu dee sa jëkkër dafa génn àdduna beneen góor takk la kooku génn àdduna beneen góor takk la ñeenti góor ñooñu dee ñëpp kan mooy nekk sa jëkkër nga xam ne Sénégal ay waxi aada daf fi yàgg dañ ko ay waxi aada daf fi yàgg diine ji du fo diine du xel diine ji diine la yàlla du nit yàlla la nit ñi ay nit lañ moo tax mu boole ñoo ko yonent nit yonent bi yàlla mu boole ko moom képp mu koy jaamu ni ñuy jaamoo yàlla
kenn xamu ko amul kenn ku mën a wax ni nii la yàlla wax ñu jaamoo ko ku dul yonent bi yàlla ci jëmi boppam sax waxul nii ngeen di sangoo farata waxul ne nii ngeen di jàppoo yàlla day tënk yonent bi mooy tasaare julli leen la wax taxawal leen julli waaye nu ngeen di sujootee ak nu ngeen di rukkooyee ak nu ngeen di sàbbaalee loolu newul ci biir alquran booy sangu farata ni ngay sangoo fii ngay commencé loolu hadis boobu yonent bi moo la koy wax ni ngay takkee jabar lii ngay joxe ñu may la jabar lii ngay wax ak lii ngay wax loolu yàlla waxuñu ko yonent bee ñu koy wax ndax yàlla bu toogee di wax nii ngeen di def day mel ni nit waaye mu génnee nit ci boppam ni ko wax leen li ma bëgg nga wax maa yantiqu baat bii ku dégg arab ba dégg lii yàlla wax maa yantiqu anil hawa in huwa dafa mel ni man in huwa ilaa wahyun dama yow ci man ngay waxee maanaam lii tekki gi mu mel ne lantinoor micro bii di wax ma ne ko lii may wax yoonu haut-parleur bi newu ci lépp yow day jàllale rek waaw moo tax mu ne ko loo wax maa ko wax loo bëgg loolu laa bëgg ku la bëgg ma bëgg ko ku la bañ ma bañ ko ku la noonoo ma rey ko tabbal ko sawar ku bañ yonent bi kenn du lay sàmm laaj ba xam lee baaxoon naag baaxul lépp a bon boo bañee yonent bi lépp ay bon ci yow soo bañee it ku cosaanoo ci yonent bi benn la ahlul bayti rasul hubbukum fardun minallahi waxuñu kenn jébbalu ci ñun de jébbalu gi di force mais bëgg gi far force la hubbukum fardun minallahi fil qur'anil anzalahu yàlla nee leen bëgg ñi far force la bu ëllëgee yomal xiyaam jullil wooral natal asaka ba mu beex dinaa la wax noo def ak gaa yi yonent bi nee na dinaa la wax nan nga def ak samay gaa noo def ak samay njaboot noo def ak ñoom ci seen deret ak ci seen dërëm ak ci seen der ñett yi yàlla di laaj yonent bi nee na dinaa ko laaj ci samay njaboot nu ngeen mel ci seen dërëm ak seen der ak ci seen deret koo xam ne kii yàquwul boo ko bëggee yàq yaa fay yàqu njabootu waa kër yonent bi noonu la leen yàlla jagleel li nit du dund ci at dañ koy dund ci bés li nit di jàng di ko wuti ci ay at bu ñu defee yitte ci benn fan ndax yàlla ko defal seen maam ndax seen maam mooy lantinoor bi nee nañ jege ku taq jege ku niin dana tax nga niin te yonent bi nee na samay njaboot nii laa leen def nee na Xuseynu bu la wonoon ginnaaw di dox da ngay yaakaar ni man la Xasan boo ne woon jàkk xar kanam gi da ngay yaakaar ni man la Xuseynu doxinu yonent bi la yoroon moo tax sët yi li ñuy foor Xuseynu moo mujjee judd moom la ci yonent bi gën a bëgg da koo bëggoon a bëgg ba benn jour yàlla ne ko nag tey dinaa la wax nag ñan ñi nga gën a bëgg kaay ma tànnal leen yónni Jibril ne ko demal wutal ko mbalaan bu ñuul wutal ko mbalaan bu ñuul mu wiir ko keroog la ko yàlla wax ni ko ñii ñooy sa njaboot innama yuridu llahu ñii laa wax ñii dugg ci mbalaan bi Xuseynu Xasan Fatima Aliin mu ne ko innama yuridu llahu ñii laa wax li yuzhiba ankum rijza ahlal bayt wa yutahhirukum tathira laabal naa leen dootuñu laab démb laa leen laabaloon ci sa diggante ak seen yaay seen maam Fatima ba ma jëlee pon bi jox la nga lekk ko ñoom ñaar ëmb seen yaay meññ ko lu génn ci ñoom la loolu setee Fatima seen yaay du gis règle du indisposé nii ma leen setalee nii laa leen setale waaye nag bu ñu yàlla setalee it nañu góorgóorlu ba luy taqal suñu mbubb ñu bañ koo def waaw dafa am loo xam ne privilège yoo xam ne bu la ko yàlla mayee da ngay am ngor ba tamit yow lépp lu lay taqal nga sori ko boo amee mbubb mu set ñu ne la sa mbubb mii moo gën a set xooloo fi ngay jaar boo dee jaar fu taq boo yàggee bu na am foo jaaraatee dañ naan la mbaa xool nga sa mbubb mi te xol bi nag mbubb mi nu mu tilimee noonu lay xol bi di tilimee parce que mbubb mi xol mi moo koy yóbbu nit fu mu dem xolam a ko fa yóbbu mën ngaa sol sa mbubb toog waaye bu la xol bi newul jógal dem fii doo dem
moo tax tànk mën naa dem fu mu bëggul waaye xol du jàpp lu mu sentiru kon nag ñun li ñu war a gën a xam mooy ñun ay jaam lañ ñu yàlla bind pour ñu war koo jaamu nan la ñuy jaamoo yàlla loolu mooy diggante sëriñ ak taalibe mooy taalibe bi na fexe ba bañ a faat waxtu nay julli waxtu yu juróom ci góor bu ko jàkka ji dégg bu ko jàkka ji jegee bu déggee nodd amatul lay dem jàkka ja kenn la warul ki déggul nodd te bu fay dem mu sori mën naa toog waaye fekk moo ngi toog di dégg allahu akbar yàlla rek a màgg allahu akbar yàlla rek a màgg hayya alal salaa kaay leen wuy si hayya alal falaa lii mooy texe nga dégg ko wuy ji woo ci texe di nga toog te damaa yaakaar ne nag gis nga ku respecté wul yàlla koo ne respecté nga ko da nga koy nax ku dul wuy ji woo te yàlla bii billahi wallahi wa taalaahi képp ku dul fuy faat waxtu doo julli waxtu julli norom boo deewee nit mënu laa dimbali ba nga dem àjjana awalu maa xisaabukum yowmal qiyaam yowmal qiyaam li njëkk ci li ñuy xool ci nit julli la xooluñ sa judd xooluñu say woor xooluñu say natt asaka ndax woor kii bu la yàlla kàttanul doo ko mën waaye julli moom suñu borom nee na bu ma dindee kàttan gi yépp ci yow ba nga tëdd mënatoo dara it wàccu la fekk sam xel mi maa ngi koy bàyyi ak yow yaa ngeeg moom fekk sa xel mi taqaliwu koo ak yow dara war ta mën a tax nga faat wax da ngay nekk kilifa nekk ci biir kër waxuma ko ngir man de jàkka ji jomb nga pour dem fa yow ndax yow am na foo toll te yow fi nga toll yàlla la fa teg te yow yàlla mii di woote wuy si woo ko yow xam nga li la jox li nga am ba pare nga génn àdduna waa jàkka ji ñëw bëgg a ñëw nga am ngénte rek waa jàkka ji ñëw bëgg laa taxawal képp ku dul julli ci jàkka ji gisoo ko muy julli si nay julli ci biir néegam bu dee jàppal ne du yéeféer la ndax màndargay jullit mooy mais nag bu fekkee yaa ngi julli tamit sa xol bii julli defu ci dara nga bàyyi ko da cee gën inna salaata tanha anil faxsaa'i waaw parce que julli day raxas xol bu xomaag bu fekkee yaa ngi julli doo wax dëgg yaa ngi julli di mooy yàlla yaa ngi julli lu bon lu ne ci sa biir gémmiñ ngay julli yow bàyyi julli daa gën a nekk ci yow farata julli waaye xoolal tey li ñuy woote ci àdduna bi yëpp muy ay programme li ci ëpp mooy yàllaa ci ëpp mooy yàlla du njaaloo de mooy li yàlla digal nga mooy ko da ngay dem ci programme ñu ne fii yonent bi lañ fiy tàndal waaw yonent bi la ñuy tàntal fii doo julli timis doo julli gee 6 heures du matin ngay départ boo demee tëdd doo julli fajar lii ana yoonu yonent bi lii lan moo ci yoonu yonent bi lan moo ci yoonu yonent bi lii kii nga xam ne nii moom la yàlla jël julli woo ko ba mu ñëw lu mu bañaloon ñépp mu bañal ko ne ko kaay ñëwal ne ko suma dannaa fata dannaa fa qaabal qawsayni aw adnaa waaye nag xam naa ne werante gi dina bëri ndax diggante bii nga ñëwee daa gàtt lool waaye man yàlla dara yéemu lu dul jëmm ju toog ci sama kanam taraf rafewul maa zaaqal basar wa maa taxa yéem na ma man yàlla jëmm ju toog ak man taraf rafewul mu ne ko jógal damaa bëgg nga dem visiter ji àjjana ak safara mu dem visiter àjjana visiter safara waaw visiter bi nag mooy daf ko am nu mu ko bàyyee woon mu dem xooli nu mu fa bàyyee woon na mu mel moo tax ba mu ñëwee fekku fa kenn waaye mu ne fa yenn gis fa jigéen ñu bëri mu ne leen maa salakakum fii saqara yéen kañ ngeen fi dugg lu leen fi indi waaw qaalu lam naku minal muslimina mooy li ma wax léegi rek de ñun de leen dugaluñu fi lu dul bàyyi julli te daaw ñu dimbali tamit ay miskin fa kunna ayca hatta ba mbir yi dikkal ñu nii rek yàlla ci lii de la ñu nekkoon ba mbir yi xëy xëy rek ñu ne ñu faraax dugal ñu fii kallaa la yunbazanna fil hutama wa ma adraka mal hutama ndax lan naarullahi al muqaddatu allati tatali wala al afida ak safara la de te safara googu Sénégal gii loo wax ñu ne du ñu dem sawar lii ñu nekkee ku ko bàyyiwut di nga dem sawar
góor buy nekk ak jabaru jàmbur, jabaru jàmbur buy jox jëkkëru jàmbur loxo, sëriñ buy yàq diggante jëkkër ak jabar. yow jagoo bëgg a yàqaate, yow yeewoo bëgg a yeete, yow jàngoo bëgg a jàngale, yow demoo bëgg a yóbbuwaate. ci jamono jooju lañu toll. kenn wóolootul ak jabaram bàyyi ko mu génn ñaari fan, ndax lan jigéen yi it doyluwuñu lu ñu amul rek lañ bëgg. te màndargay jaamu yàlla doylu da cee bokk. soo xëyee amoo loo lekk xam ne lii la yàlla teg, boo xëyee sa jëkkër jox la 2 téeméer sante ko yàlla te jàppale ko ci, toggal ko soom bi jox ko xole xaar yàlla. lan mooy lekk gu neex? lekk gu neex xel gu neex a ko dal moo ko gën, xol bu neex a ko gën. te nit booy dee tudd yàlla sa xol bi day féex. xanaa xamoo am na ñoo xam ne mënuñ ci doon lekk fukki dërëm par bés, ndax nañ lekk suur nañ ci yàlla, suur nañ ci yàlla. gis nga boo suuree ci yàlla dara dootoo ko gis lu la doy. boo soloo ci solug yàlla gii dootoo sol looy xeeb. ku soluwul ci yàlla nag bëgg àdduna, bëgg a mottali koy mbub mu rafet, bëgg a mottali koo kàddu yi rafet. aywa nan la leen nit ñi di toppee? ci aaxiru zaman la ñu nekk. yow mi bëgg a wax nit ñi nañu jub, say njaboot jubuñu. ni nga bëgg a digle ñu mel ko sa biir kër boo ñëwee loolu sikk booboo fa nekk. nan la àdduna bi di jagee? te xoolal biir kër yonent bi lépp lu am ci ñaaw téef amoon na fa. alxuraan ay ñëw di wàcc ci yonent bi lii daal arrêté naa ko sa kër. waaw parce que yombul kilifa gu nekk ci biir këram naan leen lii laa bëggul ku ko fi def. xam nga lu ñuy wax? daa fiir. nee na bu leen dem fii. waaye offensité yi am biir kër yonent bi yépp alxuraan a ko wàcce. bu leen duggati ci biir kër yonent bi te yëgluwu leen. njabootu yonent bi jigéen fi ñu nekk bu fa kenn demati. bu leen kenn jox loxo, parce que joxe loxo day dindi kersa ci góor ak jigéen. góor bu la joxee loxo nga jox ko loxo rek kersa gi dañ. te kersa bu dañee ci nit dara desatu fa. jotaayu góor ak jigéen gu bëri l'islam da koy tere. waaye xoolal léegi jamono ji daayira yi ñooy dajale góor ñeeg jigéen yi ci biir daayira bi ci la bëggante di am, ci la ëmbalante di am, ba pare ñu naan sëriñ bi yëgu ko. du tas daayira bi. jaamu yàlla boo bëggee dem ba am ci mooy yàlla nooy def? doo ko bàyyi dem wéet ak yàlla, bàyyi nit ñi ñu dem seen yoon. boo mënta sàmm jur gi ngay àndal doo bàyyi jur gi ñeneen sàmm leen. taalibe bi day toog di jëw sëriñ bi ba pare nga bëgg sëriñ bi defar la. ki ngay jëw nooy defaroo ci moom? sëriñ bi bu la waxee dëgg toogal nga wéet ne ko sëñ bi wax dëgg yàlla xam naa nit laa, sama nite moo tax ma ñëw ci yow, sax ñàkk a nekk nit moo tax ma wéeru la. boo doon nit maag yow a yam. damaa bon ba samay mbokk bàyyi ma ñëw ci sa baax gi pour nga defar ma. yonent bi amul ku ñëw ci moom te baax ku dul àllin képp moo ñëw ci moom baax. kenn ku ci bu ciy ñëw da ngaa fees dell ak mbon, mu dugal la ci baaxam gi ba nga réer ci baax génn ci mbon, ba nit ñi di la baaxal ba koo gi ba ku la dégg baax. ana loolu tey? sëriñ bi ñi ngay ràññee mooy boromi alal. fekk ku yor alalam ba pare nga taf ko ci sa wet lu ñu wax nga ne yow yaa ko def, sa bopp ngay nax. nit ñi tamit doylu wuñu. 2 junni ngay yor gis ku la ne jox ma 2 junni ma defal la ko 10 junni, na ko defal boppam te toog may la jàmm. nit ñi nañu wér, nit ñi nañu yeewu. nit ñi duñu yeewu. xel lan lay jëriñ ci nit? yow da ngaa góorgóorlu nga yàlla na bi may la 2 junni, doo yor sa 2 junni yi xool noo ko def. waaye nga am sa jëkkër sëñ bi naan la waa ji naan la dama la koy tëjal ba du tas, jox la ay lu ne nga sëf ko fa, nga xëy mu ñaan la baat nga dof. parce que li mu la waxoon yëpp te yàlla wax na ni ñuy téye jigéen. ar rijaalu qawaamin ala nisaa yi. lu ngeen am jox leen xam leen ni matuñu. seen gaaw a mer gi bu leen ci topp. góor du gaaw a wàcc, balaa ngaa wàcc dee ko seetaat. boo demee nag ba wàcc gi gën téye gi wàccal.
ndax nit bu ngeen nekkee ci biir néeg dem ba dara desul lu dul xeex dóorante gaañante sunu borom nee na génne ko kër delloo ko kër baayam bu demee ba conscience am tranquille dellu si yow it sa xel mu dellu si moo tax ñu may leen ñetti yoon ba ñeenti yoon fase mën na fee am moo tax ma ni la contrat bi ñuy fasee sëy ba nit di dem ci baara saw ji amul Sénégal contrat bi ñuy fa takkee sëy ba nit nga fase ko ba mu ñu ne la kii mënatoo koo takk il faut balaa ñu koo takk keneen takk ko li yàlla wax ci alxuraan Sénégal defaguñu wàcc sa jabar tey ne ko may naa la baat téye ko ñeenti weer mu nekk ñetti weer mu toog sa biir kër ba idée bi jeex nga yenn yóbbul baayam ne ko téyel sa doom yaa ma ko joxoon waaye gis naa ni jeex na ngeen toog ñaari fan ñetti fan di waxtaan ci vocal ngeen dem ba jubóowaat nga dem génnewaat 36000 ne ko maa la joxaat can mu bindal la benn contrat jox la nga dem téye nga benn contrat yaa ngi benn contrat ngeen demaat ba mu yàgg nga defaat ko mu téyaat waccaat ko nga dem mu toogaat ñetti weer nga delloowaat ko kër baayam demaat joxewaat 36000 muy ñaari contrat ba muy ñetti contrat lii am na Sénégal fase tey génn tey loolu la ci wax loolu la ci yàlla wax wa tilka xududullahi offensé ngeen barrière yàlla yi mu ne leen képp ko offensé barrière yàlla yi faqad zalama kenn tooñu la yaa tooñ sa bopp xanaa loolu leer na kiñ ne jaaral ci tali bi di daw nga romb ci mbedd mi dugg fi gone jàmbur buñ la rayee nga defee lu ci yoon di wax yaa jaarul ci tali bi ku wàcc yoonu yàlla bi lu la dal yaa ko yóbbee sa bopp am sa soxna bàyyi ay góor di dugg ci biir néegam te muy jigéen di sàggan lu la dal yaa ko yóbbee sa bopp sa rakk bi nga bokk ak ndey ak baay sax sa kaw lal bi ngay toog ak sa jëkkër yoon may ko mu toog ci mais xoolal loolu dafay amati ngay nit di yëg li nit di yëg di jege jigéen mu lay jege feebaroo dara dalu la ak nikkaa mooy plus ak moyen yoo xam ne boo leen laalee dañoo waroon sote yàlla nee na ñu boole leen fitna day am yàlla moo waxoon góor ak jigéen bu ñu bokk benn néeg bu ñu laalante wala taqraba hazihi as-sajara nisa as-sajara day tekki jigéen bu dee ci kaw yàlla day tekki garab mais fii garab gii kii ci wéeru doo ko ne wàcc ko kon ci kaw yàlla garab gi day tekki garab waaye bu dee ci réew mi dañ ne la bul jege jigéen ju la lewut wala taqraba hazihi sajara sa takunu mina boo ko defee rek yàlla nee na di nga ma tooñ yow yaa ngi romb jigéen yaa ngi vocalanteeg nit jigéen yaa ngi vocalanteeg jabaru jàmbur surtout loolu jabaru jàmbur yëfi jàmbur bàyyi koog jàmbur mu wëlbatiku di la nettali histoire biir néegam ngay xool waa ji di ko xoolee di ko xeebe te doo ko wax ba bu ñu waxee nga naan kii li muy def nii kii du dara te doo nangu wax lu tax dara yaa ngi koy de al buqdaa mu ngi ñëw bàkkaar bi gën a mag moo tamit al kibriyaa rëy sooy ñëw bëgg ñëpp xam ne yaa ngi ñëw bu ñëpp toogee nga bëgg ñu tegal la ci siis boo xam ne bii kenn du ci toog soo bëggee wax nga bëgg ñëpp déglu la te yow da ngaa bokk ci ñu war a dégg bëri na ñoo xam ne ñu ngi wax danoo waroon déglu ñuy wax ñuy dégg yàlla ay mbiram du sant yàlla ay mbiram du judd maa tay fa alu li maa yurit maa tay lu ma neex laay def nee na yonent bi maa ñëw ci sa biiri famille tànn la ci seen biir génnee la ci sa biir bu ñu la contré ñu la laqad jaakum rasul min anfusikum maa dëkk ci seen xeet tànn la ci sa biir xeet ne leen yaa leen gën bu leen naqaree yéeni nee na boo doon jàmbur ci moom sax mu war leen a métti mais ci seen biir laa leen tànn ba pare nag nga nekk koo xam ne kii ñeewantal nga ci ñoom am nga yërmande ci ñoom waxuma la sax ñoom bil mu'minina même gaa yi jullit yeneen yi sax am nga ñeental ci ñoom mais kii nan la ko nit war a mën a contrer génne woon naa ko ci sama bopp wax ko moom dong mu wax ko ma wëlbati ko tànnaat ko ci seen biir
génneewaat ko moom ngeen nanguwulu leen ko nanguwu leen jóge gi mu jóge ci man ma wëlbati ko dëbbaat ko ci seen biir nanguwu leen ko ci seen bopp yéen xam ngeen seen bopp. te nag sens la de ñu am ko mu bokk ci sunu biir ndax pour ñu mën koo gis waaye bu bokku doon ci sunu biir du doon nit kon nuñ koy xamee. malaaka yi nga xam ne dañ leen a biir ci biir malaaka yi kenn du leen gis jinne yi nga xam ne dañ leen a bind ci seeni biiri jinne kenn du leen gis parce que jinne yi amuñu ndey ak baay jinne yi ci safara la ñu juddoo jinne ji yàlla njëkk a bind muy jigéen dafa tàllal ñaari tànkam rek yàlla yeb ci safara mu daal ci am ñaari doom moo tax biñ ko ne sujootalal aadama mu ne ko déedéet kii dañ koo bind ci suuf man nga bind ma ci safara parce que aadama ci suuf lañ ko bind suuf boobu mu ànd ak ndox laa uqsimu bi yawmi alqiyamati wala uqsimu bi nafsi allawaama a yaxsibu linsaana an lan yutraka suddan an lam yakun nutfatan min mainin tubna summa jaalna xalaqa fa xalaqa minhu zawjayni zakar wal unsa alaysa zalika bi qadirin ala an yuhyal sadaqa allahu alazim xoolal yàlla fi mu jaar ak nit xoolal nee na man fi ma jaar ak doomu aadama jaar ko ci toq man ni def ko ci lumbu deret créé ceeb yax def ci wee def ci karaw def ci bakkan amul bëñ amul dara noppi yi di dégg noppi yi am nopp te du dégg bët yi ni jàkk di xool loolu yëpp nag doom mu ngi koy jëlee ci yaayam ci xooluk yaayam lay miinee xàmmee ci dégguk noppi yaayam lay déggee dégg ci ay tànki waajuram lay xoolee ba mën a dox ci li muy wax tamit wooy moo tax muy dégg waxi yaayam du dégg waxu baay ndax baay du ko tiim la yaay ji di wax lay njëkk a dégg doom jooju yàlla màggal ko ñu dem ba mu yàgg doom ji taxaw ne yaay duma la nangul gëmuma la sa baay daan dem ci yow bi nga juddoo nekk xale nga génn rek sa baay daw ñu ne ko looy wuti mu ne maa ngi wut lu ma teralee samay doom daw di wuti xar woo mbokk yi andi ay chaise andi ay baas loolu yëpp teraanga gi liir gee ko waral te lenn la ci dul lekk mu wutal la tur jox la sant bi ngay ñëw fitra nga leer gu set wecc amoo tur amoo looy dégg amoo dara loo xam sa ñaari waajur la ko def boo nekkee jullit ñoo la ko def boo nekkee majluus ñoom ñoo la ko def bu fekkee sa baay day def muy dem yóbbu la ci jàkka ji nga miin jàkka ji bu la sa baay jëlee yóbbu la nga jàngi alxuraan nga jàngi alxuraan bu la sa baay yóbboo ci benn tariqa nga miin tariqa boobu waaye nit balaa doon taalibe kenn na xam yàlla ba noppi yonent bi avant moo nekk yonent daa xam yàlla ba pare mooy baatu iqra yàlla daf ne ko jógal yàlla daf ne yonent bi waxal yonent bi mu ñëw ma xamal ko man maay kan moo tax bu ma chaque jour dama leen koy wax baatu iqra bokkul liñ ne moo njëkk a wàcc ci alxuraan li ñuy jàngal yonent bi loolu diggante yàlla la ak yonent bi li njëkk a wàcc ci alxuraan mooy nuun wal qalam wa maa yasbiruuna maa anta bi ni'mati rabbika moo ko yóbbu ci yaa ayyuhal muzammilu qum il-layla illa qalilan nisfahu bi mu yeewoo ci suba gi moo ko yóbbu ci yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabir ndax nit munoo dem di xamle te xamagoo moo tax mu ne ko xamal sa boroom ba mu xam ni boroomam bokkut ak moroomam waaw bu dee ci arab te alxuraan du langue arab alxuraan waxi yàlla la arab langue la inna anzalna qur'anan arabiyan la'allakum tattaqun wàccee nañ alxuraan ci arab yi ngir ñu ragalee ci sunu boroom waaye bi mu ko waxee yaa ayyuhal muzammilu yow mi nga xam ne nii dem nga ci sa néeg bee am loo fa gis ba mu yéem la nga ñëw tëdd naan pour sàngu yow boo sàngoo boo tëddee ñépp fande xum jógal yow doo kuy sàngu xumil layla jógal ci guddi gi illa qalilan doo def lenn lu dul man yàlla nga wéetal ma soo ma wéetalee man yàlla toog yor sa ji ma jaamu yàlla moo tax alhamdulillahi moo jiitu bismillahi booba jaamu yàlla ñëwagul baatu alhamdulillahi moom la yonent bi daan jaamoo yàlla mu ne ko alhamdulillahi parce que boobu rabbil alamin amagul parce que yàlla amalagul alam bi mu ko saxee di ko sax ba mu yàgg yàlla ne ko nag waratalil qur'ana waaw léegi nag jibril mënu laa jàngal
man maay jël alxuraan di ko sotti ci sa kaw di la ko tegleel ndànk par ndànk ndànk par ndànk mooy waratalil qur'ana tartila inna sanulqi alayka waaw bi mu xëyee nag jàng ba fees del toog yàlla ne ko nag ku fees nag loo war a def sotti laate yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahir wa rijza fa hajir wala tamnu taksiru wali rabbika jógal nag di nekk ci sa dënn bi sotti ko ci gaay moo tax ñu ne ko moom mooy néegu xam-xam waaye ali nay buntu ba moo tax baatu inna anzalnaahu ak inna nazzalnaa ñoo bokk ni ñu leen bindee waaye bokkuñu ni ñu leen di firee anzalnaa moo wàcc ci lawhul mahfuz moom la ñu jël def ko jam'a wàccee ko lawhul mahfuz inna nazzalnaa mooy biñ koy jëlee ci lawhul mahfuz waratalil qur'ana di ko fa wàcce loolu mooy inna nazzalnaahu zikra wa inna lahu la xaafizun kon nag yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp yàlla nañu yàlla def ñu teewe ko ay ati at yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp sunu jotaay bi yàlla bu mu nekk sunu mujjug jotaay lépp luñ fi dégg ci lu jub ci yàlla la bu dëngee ci man mu matadi mii la ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax nit amul lu dul ci taalibeem ak taalibeeg sëriñ lii dong la ñu am léeg-léeg ñu toog tuuti ñu ñëw jaayante waxtaanante dollante xalaat bu ko defee kër yi mën a jubbantikuwaat parce que néeg yi mu ngi defaroo ci mbedd mi xol yi tamit mu ngi defaroo ca daara ji li ñuy jàngee ci daara ji moom la ñuy toog fii di ko wax nit ñi parce que ki nekk ci néegam di sëy jëkkër juy dem wuti dépasse jàngi da koy të waaye bu toogee ak sëriñam dimbali ko tuuti bu amee lu ko naqari ci biir néegam bu demee dana jàpp ne lii daal lii laa déggoon naa ko doxalee nii ndax jigéen ñi ku leen dul muñal doo leen yor jikko yi ñu yor jigéen jikkoy ginaar la yor loo ko jox lu mu rafet rafet balaa koo lekk da koy jaxase ci suuf da koy rëdd ci suuf si ba pare door koo lekk boo ko joxee mu lekk la mu ne la tey yaa fi gën li nga ko may tey mu santee la ko suba bu la ko laajee nga bañ moom la lay xale bi te am gi nag daa saxut ñàkk gi tamit dafay dëkku yàllaay joxe yàllaa am yàllaay maye muñalante ak dimbalante ak jàppalante taalibe yi tamit li ma leen di dénk mooy nañuy muñalante tey jàppante tey waxante dëgg te génnee xolu kañaan ci biir xol yi xolu kañaan nañ ko génnee ci biir xol yi ndax mbooloo bu ñu bëree kañaanante am dañuy sonn rek mais du ñu dem fenn ndax yàlla amul kañaan ñi ko am la koy bàyyil wax naa leen am na bàkkaar yoo xam ne du àgg yomal xiyaam Mouhamed nii mu mel neexuma loolu man ak Mouhamed la fii laa koy gis dinaa toog Mouhamed mel nu ma melul ma naan lii de bett na ma naqara ngi noonu nga am noonu yéene ko safaan gis muy yokk naqar gënu koo métti waaw yàlla noonu lay def noonu ko yàlla nañ ko bàyyi ak yàlla gis nga Iblis noonu yàlla la ba mu bëggee yaa wàcc yàlla daf ne ko toogal yow doo dem mu ne ko dinaa dem mu ne ko doo dem ndax xam naa ne ñii dem yaa leen mën boo leen wàccee lu génn ci ñoom doo xaj ci ñoom Iblis daal di créer ab shayatin Iblis minal jinni la Iblis jinne la mais shayatin fee la moo tax mu mën a ñëw toog ci sa wet fexe ba dugal loola ci loo warata dugg boo pare ne waawam lii lu ma ci dugal parce que amul jëm bu doon Iblis la moom jëmmi Iblis da ngay taxaw xam ni kii jinne la mais shayatin mooy was-was waaw day ñëw rek toog la jiixi jaaxaloo la yaa ngi nii toog may am na ku taxaw fii yow lay xaar nga jël sa xel mi yàkkam ci sërif pare ba nga dem pare rek jàdd dem def ko boo toogee ni man ak li ma sërif wax yépp te loolu nit daf koo war a moytu nit boo saxoo foo toll di zikkar foo toog di tudd yàlla seytaane lu mu la seytaane xanaa xamoo boo waxee laa ilaha illallah rek daf lay daw fekk yaa ngi tudd yàlla daf lay daw soo wéetee toog tuddoo ko nag mu attaqué la moo tax boo da nga ko war di saxoo laa ilaha illallah ak subhanallah ak xasbi allah ak inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lii du pour ku dee de inna lillahi wa inna ilayhi rajiun du ku dee lu dagg rek morom ma lay fekk
soo doon toog di jóg sax war ngaa mën a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun parce que fi nga jógee yàlla la te fi nga jëmaat. mais dañoo jàpp ne baatu inna soo ko waxee rek ñu ne ah waa ku dee subhanallah boo ko waxee ñu ne lu xew tudd sellaayug yàlla kay war na ku ne tudd màggaayug yàlla war na ku ne boo gisee nit julli war a ruube rek juum ñu ne ko subhanallah màggaayu yàlla gi la nit attanu maanaam alxuraan kàddu yàlla la mbër la moo xam ne nit du ko daan alxuraan loo ko peeg mu roof la galgal te ci lu ndaw la lay roofee galgal nga naan waaw man aaya bi saar bi ni mu yombee ci man yàlla ne la defal ndànk kii mbër la moo xam ne nii nit du ko sóor moo tax yonent bi ba mu ñëwee bëgg a taral rek yonent bi ne ko ne laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala defal ndànk munoo rag-rag yi xolal yàlla yonent bi la koy wax de munoo rag-rag yi ba wax lu ma la wax loolu waaw gis nga nguuram gi da koo peeg ba yaatalu ci kenn fi mu teg yonent bi ak ni mu ko jàppee loolu moom la moom rek moo am sañ-sañu teg fa yonent bi nag yàlla fi mu teg yonent bi moom rek moo am sañ-sañu teg ko keneen ku ko fa teg bokkaale kook yàlla moom boppam ne mooy yàlla bu ko kenn bokkaale kenn moo ne ku ma tudd te tuddee woo ci yonent yi sama tudd gi du ma la ko nangul ku wax laa ilaha illa allah te tegoo ci muhammadu rasulullah man yàlla bëgguma boo ma tëbee tudd yonent bi danga may woowi ne maa julli ci waa ji nga tudd ba noppi muy door a valable boo waxee laa ilaha illa allah da nga ciy teg muhammadu rasulullah boo tëbee rek ne muhammadu rasulullah da ngay wax ni sallallahu yàlla alayhi moo julli ci moom kon yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi dégg waa ji julli ci moom kon sallu kama raaytu yusalliyu nii julli leen ni ngeen tegee seen bët mu jullee ko foofay problème bi nag ku teg bëgg yàlla bay xam nu mu jullee moo tax baatu sallallahu alayhi wa sallam soo bëggee wax ne da ngaa julli ci yonent bi ñu tekkil la ko ñu ne la ah nee nañ yàlla moo julli ci waa ji léegi da nga naan man nag fan laay jaar ba julli ci waa ji waaw man nan laa mën a jullee nan laa mën a jullee ci yàlla bu fekkee yàlla ci kàddoom ci lisaanul xaalam moom moo wax ni inna allaha man yàlla wa malaayikatu ak samay gouvernement man maa leen yóbbaale géew ñoom mënuñoo julli dama leen a yóbbaale ñoom dama leen fekk mënuñoo julli ma dëpp leen këdd leen ànd ak ñoom yéen kese bi ma leen bàyyee ngeen bëgg di julli nan ngeen di jullee ci waa ji xanaa du ngeen wax sallallahu alayhi wa sallam baat boobu lu muy tekk Muhammad sallallahu mooy yàlla moo julli ci yonent bi yow soo ko waxee dañ ne la yow léegi kañ ngay julli yow kañ ngay julli ci waa ji waaw ñun dañ ko war di tudd rek waaw nañ ko tudd rek nañuy wax muhammadu rasulullah waaw nañ koy tudd rek waaw bu ma la romboon nga bëgg a wane ne ñii xam nga ba nga dem nga naan sërifa nga ne le ñu naan da nga koo xam déedéet Mouhamed Fadal la waaw ñu ne waaw kon xam na ko yonent boo koy tudd da ngay wax muhammadu rasulullah après yàlla nee na kon mënu leen a julli bàyyil ma julli yóbbul laale sallallahu alayhi wa sallam ma yóbbaale leen gi yow wasalaatu wasalaam ala rasulillah aouzu billahi min alsheytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in hasbuna allahu wa ni'mal wakil allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahuma la sahla illa ma ja'altuhu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka man tasha bi yadika alkhayr wa innaka ala kulli shay'in qadir subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin